waaleykum salaam wa rahmatulah ma dafay laaj nag sukuraat naka lay dikkee ci nit ki mu ne day laaj ba xam ndax lu mel ne jur bu leen faatee bu leen lewetalee na moom ñu yokk ndax loolu sukuraat te sukuraat moom mooy wextanu dee mooy mettit bi nga xam ne moom la dee àndal maanaam rooguy génn ci nit wextan wi mu àndal maa ngi dégg yoon saa wax ci xadis saxeex ne bi mu tollee tawat ji day jël ndox mu bari di ko xëpp ci kanam bi naan subhanallah inna li mawti la sakaraat mooy ndeke dee am na wextan wu toll nii wajaat sakratul mawti bil xaq daalika maa kunta minhu taxiid kon sukuraat bu ñu ko waxee mooy maradul mawti ak wextan wi baaxoo àndal moo tax du ci ñëpp lay metti waaye du ci kum gën a metti rek da ngaa yées déedéet ndax yu saasam tawatam diire na as ndiir ay fan te metti woon na trop bi waaye nag tekkiwul loolu ci moom mi ngi noonu kon sukuraat daal li ñu ko mën a jàpp mooy wextanu dee rek mooy metti bi nga xam ne moom dee di àndal wallahu taala anam bi sawaab